ndama wax lama and sax est ce faté wu ndax xam nga damay walo walo wa damay walo walo donc suma gisé instrument bu ndaw bi suma jox dumako tay dumako tay ndax bo xolé ndaysan walo ba nekkon amono ben way fu nekkon doon Souleyman Wade doon teuk tamay sax yoro sama xarit jeukeur ko ma nyaay teuk kat la won na mais bu sant ci bune fofu day wacc nekat bu ne ha xalé do nek fi dama jaal da jaal fi bu ne ha ñep daw wa asiyop ñu dugg tur ci histoire ñu ro waxtane benzin après l'abolition de l'esclavage bi nga xamé ni benzin mi ngi bene sono royal nek kundu kundu et le nom royal de Béanza. Il était invaincu. Ndax biñu abolir l'esclavage bané amatul mom daf ko don trafiquer. Bu mi trafiquer esclavage si ma Victor Chercher wo né ma Samba Diabaré il faut nga dem ci xol de la Béanza trafiquer. Bi mu ñëwé pauvre bené la fek muy jënd ay jigen. Da jënd ay jigen andi len bir bené yar len ba ñom 40 ans jangal len xex jox len ay arme ñu tudal len samason elles étaient toutes belles amazon yoyu ken mën len won danel motax bayanse nekkon invaincu kiko ñëk attaque ndessane mi ngi nek le professeur bayo nekkon guiné mo ñëk attaque bayanse 2 ans de combat len def bayanse do ko mu daal ci lañu mo waat dama Samba Diabaré va voir les résultats mu ñeu fekk Gérard Bayour ñak 5000 soldats bima delu c'est ici à Saint Louis c'était dans les années 1800 mo ko Gérard de Gaulle ki général de ki Fadjar ñu jël Saint Louis ñu bëlé tirailleurs sénégalais c'est les tirailleurs sénégalais qui ont battu Bayanza ci sa kanam sama kanam accompagné du général Torch kéro Ousmane Diouf ma ngi sol copoté 4 kg woon bi sol gramme bu 5 kg kéro Ousmane sama yaram jiss mi ngi non poser 3 kg ben Ousmane sama tiaya 5 kg non poser ma yor xalam bi ni leg ni xalam bi mi ngi poser patay borom sama ko dokoy fek xalam ba ngi poser 2 kg mo la no xexé 5 ans de combat man ak mom 5 ans ñu Daniel Bayanzin bi ma ngi sene gaay di wayal ni man fariyadake mayno di la waxtane do fañare fariyadake fariyadake fuñu yendo di la waxtane do fañare aminata moy fal aminata moy fal moy bal xari walo may ñay kel kanara foy fanane yadake fario yadake rimang may sa tan du jor ya mom galuge amnan ganu lawbe amnan ganu lawbe li xen budul gowe kongola ganu lawbe malo lambo malo may sa tan du jor go sa gajar gala gone Hey, bis bis uno bis la bis piño como ah ti ñap sa benen bisit saw bisap la yalal say basang asiya tolal ay basang yalal say basang tek sange gadan alfana ti ñu dat la dat bis uno dat la dat piño como Je ne sais pas si je suis un peu de temps. Je ne sais pas si je suis décoré. Je ne sais pas si je suis décoré. Je ne sais pas si je suis histoire. D'accord. Je vais vous donner une histoire. Je ne sais pas si je suis décoré. Je ne sais pas si je suis décoré. Je ne sais pas si je suis décoré. Je tak balido balu fatali ñu door may tak capté bal bu ñu door ma capté ko tek
deug la ci lim ay victoire guerre mondiale ma dem wacce ko kon indépendance bu amé fep aduna ma sa ma def ndaysan ya tax indépendance mérité ñu tacc ko très bien wa tama gi as ba ma ka damay wax tout sama gi ndax da am bil xew suñu koñ temps est passé tour la tour koñ yi ben baye tam xamu ñu dañu ñëmé ki sen fecc yépp te ñëf la sen fecc ni la rek ni dal moy sen fecc naka la sawar bi nexé ñi fecc ci fecc ci fecc sama gi neexu ya ben mère dupp di fecc waji commencé ba nak ragin nang dagit ba nang dagit ba nak ragin rek xale bu gëm dug nako bo tan xëté sama yaam té bu ko defé han ni may la sama yaam mu nako sama moy fecc mu nako boko defé nga xam comment sama yaam dé fecc ko def sing ko def bu mu ñaar han way ni oké kum waji dafa jol bari dolé bay taw nako oké baxna sa bu di toga mu tok japp ñamuram tour bi dem ni tour bi dé fecc yi nga jolli tama gi jolli wala wala bi duga Bravo. Merci beaucoup, ça vous